lu amut yàlla ci yàlla musal. yonent bi ba mu rañaanee sallallahu alayhi wa sallam ñu di ko wan ñene sawara nee dama faa dugg gis jëmm yoo xam ni dañoo jël weñ yu ñaw dugal ko seen gémmiñ yi di leen xar di xar ba ca dox ga ñu dugalaat fii di xar ba ca dox ga ba mu càqalikoo ñu boolewaat ko tàmbaliwaat di def noonu. nee ma laaj waaw ñii luñ def ñu ne ko ñii de dañ daa wax joo xam ne dara du ca dëgg te wax ji day dem fépp ci àdduna sépp tasaaroo ñëpp di ko wax ñii jàpp ne dëgg la ñuy sikk sàkk tasaaroo gëm tasaaroo nag moo tax nag lii mooy seen mbugal ñoom wal iyaasu billahi taala. te fi ne yonente bi wax na ne naafiq xam nga naafiq ay melo la yoo xam ne bu nekkee ci yow rek naafiq yonente bi wax na ñetti melo benn riwaay wax ñeenti melo yoo xam ne bu nekkee ci yow naafiq bu mu mat sëkk nga moom boo ci amee benn melo nag am nga benn xaaj ci naafiq loolee bokk na ca mooy ida xaddasa kadaba moo ca jiitu ci riwaaya bi ayatul munafiqi salaasun ida xaddasa kadaba mooy koo xam ne li muy wax du leen dëgg kooku moom am na cër ci naafiq yàlla ci yàlla musal te naafiq moom innal munafiqina fi daraki lasfali min an naar naafiq moom du dugg sawara du dugg àjjana bopp sawara la jëm yàlla ci yàlla musal. wax lu amul nag bi ci gën a rëy nag mooy waxal ko yàlla dëgg loolu moom alquran bari na loolu ay aaya yoo xam ne day wax ne ñi nga xam ne fa man azlamu mimman iftara ala llahi kadiban loolu suñu borom wax na ko ba tey ci alquran ñoo xam ne dañuy waxal yàlla lu amut. inna alladina yaftaruuna ala llahi alkadiba laa yuflixuuna duñ mucc mukk. yonent bi ci moom daana wax ne moom it waxal ko lu amut waxal yonent bi lu mu waxut loolu ba tey dara gën koo rëy ci xeeti wax lu amut. man kadaba alayya mutaammidan falyatabawwa maqadahu min an naar. xam nga sëriñ bi dañu koo misaal ca Jawharu Nafis yaakaar naa wax ne tey wax lu amut li tax mu rëy mooy saa yoo waxee xam nga wax ji ngay wax jëmm la loolu su fekkee yi noonu lañ ko waxee te lu wér la. ilayhi yas'adu al-kalimu tayyib maanaam boo waxee baat bi xam nga day daw fa ba fa suñ borom kaddu gi ne bu génnee doon jëmm nag kaddu googu mooy dem ba aras nee na bu àggee da leen di wax ne ana kisbatu fulaat man maanaam waxu ab safaan laa boo xam ne maanaam du ma lu wér dal te diw sàngam moom moo xam nga loolu sëñ bi lu taasee la sëñ bi bërëb yu sedd yooyu mu dem ba di la waxal yu mel noonu te kaddu gi nga wax mooy dem bu fawee yàlla ci musal. nee na boo ko defee nag li ci gën a rëy mooy suñu borom moom bu gisee jëmm ji da day rëbb laanahu llaahu fa yal'anul malik subhanahu min samma ma kulli malak suñu borom da lay rëbb malayka yëpp rëbb la ci baat bi nga wax te amut